Asalaamaaleykum suñu mbokk électriciens yi j'espère que yéen ñëpp yéen a ngi am jàmm di nuyu ku nekk ci turam ak ci santam di leen jox seen wàccuwaay sama benn copain rek nee na moom si suñu groupe la nekk quoi moom day naan ñëpp maa ngi leen di jox seen yéegukaay quoi nee na gars yi moom du leen jox wàccuwaay mais yéegukaay la leen di jox doy na waar. Donc juste di def benn contribution bon en tant qu'électricien joxe suñu contribution ci ñun suñu domaine quoi en fait suñu domaine. Donc gis nañ ne suñu domaine bëri na ay rëq-rëq te amuñu taxawaay bi war quoi xam nga boo xoolee yeneen secteurs yëpp ils sont considérés mais les électriciens ne sont pas considérés cause pour laquelle ñun ñuy défendre ñuy défendre électriciens yi sur les plateaux TV sur les plateaux rajo di def ay rajo tour di def ay télévision di dem ci télévision ak yëpp. Donc juste pour en tant qu'artisan parce que le secteur artisanal dafa sooxe au Sénégal surtout ñu nekk ci wàllum électricité parce que dañuy gis ne électriciens yi ne sont pas considérés sur plusieurs activités xam nga souvent sax même bi li ñuy wax chambre des métiers wala boog tey ministère des la laa ko tuddee sax mooy ministère bi yor wàllu artisanal ñoom les électriciens ne sont pas considérés comme les artisans c'est comme du si ñoom kese mais plusieurs maanaam tey la majeure partie des Sénégalais ñoom considéré wuñu électriciens yi comme ay artisans te or que lépp lu ñuy liggéeyee loxo c'est de l'artisanal. Léegi nag bon loolu moo tax ñun ñu initier association ELEC 2S di jégalu aussi ci benn erreur technique de ma part aussi lu tax ma désactiver commentaires yi ci sama chaîne ci sama yenn page yi or que c'est pas normal en tant que bon soo nekkee benn njiit wala leader wala nga nekk tamit ndaw boo xam ne yaa ngi partager say expertise normalement say commentaire da nga ko war di tijji comme ça gars yi di mën di participer. Mention spéciale à Dieye maçon du Sénégal parce que xam nga il m'a interpellé il m'a appelé bokk ne ma commentaire yi normalement waroo ko désactiver parce que fépp fu amee lépp looy def lu positif am na y a des gens mal intentionnés ñoo xamante ne d'habitude dañuy dugg sa commentaire di indi ay commentaires négatifs. Donc en tant qu'électricien aussi ñun dépassé nañ ay esprit de compétitivité maanaam tey ay maa la dàq job maa la gën a lii maa la ëpp ay abonné maa la def nii ñun dépassé nañ loolu noonu quoi parce que nous sommes là comme pour faire améliorer les choses en tant que sénégalais donc dépassé nañ yooyu noonu man du ma mës a taxaw ne électricien bi maa la mën wala maa la lii maa la ëpp buzz maa la lii maa la yooyu ay c'est des détails quoi c'est des trucs enfantins te en tant que leader maanaam en tant que jeune conscient war nañu dépasser loolu noonu quoi maanaam tey il faut ñun ñëpp ñu xool ku nekk nan lay contribuer pour développement Sénégal en tant que sénégalais il faut ñu booloo xam nga ñuy xàccandoo di dóorandoo surtout le secteur électricité parce que dañu gis ne électriciens yi booloowuñu parce que métier jaay affaire la en fait ñun ñëpp xam nañ loolu ku nekk da ngay toog sa coin jaay sa morom maa la gën a bon maa la ëpp ay chantier wala maa la ëpp buzz wala xam nga man maa la ëpp classe ak yooyu donc yooyu c'est des esprits enfantins yoo xamante ne pour en fait pour Sénégal développer il faut yenn esprit ñu teel koo liquider suñu biir suñu mind quoi en fait suñu mindset war nañu utiliser leneen lu dul ay concurrence en tant que ouvrier en tant que électricien en tant que artisan war nañ dépasser ay concurrence ci côté yooyu noonu ñun lu ñu soxal mooy Sénégal ñun benn nit taxuñoo jóg ñaari nit taxuñoo jóg mais Sénégal moo ñu tax a jóg donc il faut ñu booloo ñuy xàccandoo di dóorandoo c'est que loolu moo tax ñu leen di woo ci association ELEC 2S bi pour électriciens yi booloo pour lépp lu ñu mën di xeex ñu mun ko am te mbooloo mooy doole. Cheikh Anta Diop da doon wax loolu tout le temps dafay naan formez-vous organisez-vous armez-vous de science de connaissances jusqu'aux dents pour enfin d'arracher votre patrimoine culturel donc lu booloo rek moom mooy doole. Des trucs personnels ou créer benn truc pour à des fins personnelles ñun dépassé nañu wax dëgg yàlla loolu noonu bon yareewuñu ko xamuñu loolu ñun quand on est là c'est pour la communauté dañuy xeex pour la communauté. Donc les commentaires yi nga xamante ne dafa négatif man sama commentaire léegi du ma ko désactiver parce que c'est pas normal parce que communauté lañ quoi ay électriciens lañ famille lañ donc man sama commentaire du ma ko désactiver mais on va faire de telle sorte que filtrer commentaires yi balaa muy jàll comme ça su amee ay affaires négatives si c'est pas des commentaires constructifs xam nga bu nekk ay commentaires roubés ay commentaires sànni xeer ay atteñaaxal commentaires yooyu on va faire tout ba mu bañ a jàll pour ñu ñuy suivre tamit parce que scène bi c'est une scène boo xamante ne ku nekk say expertise dañ ko si soxla en tant qu'électricien pour xam nga parce que ñun ñu siy jàng bëri na muy les électriciens yi nga xamante ne dañ nekk en formation ñi pare ba pare parce que sottante xalaat la en fait parce que xam nga électricité mooy métier boo xam ne kenn dajalu ko maanaam tey
y a pas de meilleur électricien, y a pas de meilleur technicien loolu suñu domaine amul meilleur en fait parce que c'est un éternel school maanaam da ngay jàng tout le temps da ngay jàng tout le temps da ngay jàng tout le temps da ngay gëstu donc y a pas de meilleur électricien donc loolu noonu déjà dañ ko teel a génne ci suñu moyen parce que baaxul ci luy développer réew donc on est là pour xeex nan la ñuy évoluer les choses nan la ñuy boolowee nan la ñuy organiser ay rencontres ay séminaires pour électriciens yi maanaam ñun suñu domaine électricien yëpp xam nga ñu xamante créer ay liens xam nga créer ay comment dire ay agences yoo xamante ne électriciens yi ñoo ko gérer xam nga lépp lu ñu war a xeex ci côté ci nguur gi pour mu jàppale ñu def ko lépp lu ñu war a xeex pour ñeneen ak ñeneen jàppale ñu def ko créer ay jumelage par rapport ak yeneen association électriciens yi nekk Sénégal wala yi nekk au niveau international donc ñun loolu mooy objectif bi mais franchement suñu seen bëgguñu lu négatif di fi jàll bien vrai que ku nekk bandi sama benn copain mooy loolu nee na y a beaucoup de bandits de clavier y a beaucoup de bandits clavier maanaam ñoo xamante ne ils sont sur les claviers juste pour sànni xeer xam nga saaga ak yooyu mais c'est des bandits de clavier quoi pas des bandits dans la vraie vie donc te ñun ñuy suivre ay kilifa la ñuy doon ay nit yu ñu respecté ay nit yoo xamante ne ñu ngi xeex pour Sénégal gën a développé donc ñun waruñu di def ay affaires yu négatif ci suñu chaîne wala commentaires yu négatif yi ñu koy bàyyi mu jàll parce que chaîne boo xamante ne la pour sàkku xam-xam la pour sotti xam-xam parce que ñun ñii di wax ak yéen ñun dañuy jàng à travers ñun vidéo yi ñuy def sax pour mu leer même vidéo yi ñuy def ñun à travers les vidéos qu'on publie ñun dañ ciy jàng dañ ciy jàngale mais aussi ay nit dañuy jàngal te aussi c'est pas permis à n'importe qui muy souvent di bon c'est pas donné à n'importe qui sens loolu don la quoi c'est pas donné à n'importe qui muy nekk ci muy nekk devant l'écran wala xam nga face aux caméras c'est pas donné à n'importe qui donc ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo am sens nekk ci caméra yi souvent di wax ak yéen nekk ay hommes publics duñu ay c'est pas que ñun on est les meilleurs non on n'est pas les meilleurs mais juste que on est suivi mais tey am na ñu ëpp xam-xam ñoo xam ne ñu ngi nekk suñu ginnaaw ñu ngi épauler xam nga yenn saa nga def benn erreur comme sama benn oncle bu nekk Italie sama benn père bu nekk Italie père bi yenn saa mu corriger la ne la ni nga war a waxee ni nga war a kiiwee ni nga war a kii donc c'est pas comme man maay wax que man maa nekk fii non parce que am na ñoo xam ne ñu ngi fii mais man maay wax parce que man maa nekk fii ok léegi nag am na ñoo xamante ne à travers les commentaires ñoom ñu ngi ne dafay affaire yu positif maanaam ñu ngi ñuy jàppale ci loolu xam nga bu ñu amee lu ñu war a fàtte parce que souvent si benn 6 minutes benn 10 minutes mënoo wax lépp souvent day am ñu lay mottali xam nga di la mottali di yenn li nga fàtte ci comment ci say vidéo ñenn mottali la ko ci ay commentaires donc affaire yi Sénégal foofu la toll il faut que ku nekk si ñun jàpp si pour dëkk bi mën a évoluer pour la future génération mais pas pour on est là pour ruube wala kenn kuy ñëw di ruube ci commentaires yi wala di wax ay affaire yu négatif wala ñun dañuy wax vidéo yi parce que dañ leen war a ñoo leen ëpp xam-xam ak yooyu donc vraiment esprit boobu foog ñu dépasser ko quoi donc man maa désactivé woon commentaires yi mais tamit bon je me suis dit que il faut ma tijji ko parce que à la base scène bi pour loolu la pour sottante xalaat xam nga commentaires yi foog ñu tijji ko maa ngi leen di jaajëfal Dieye maa ngi kontaan tam si yow parce que vraiment benn jeune bi nga xamante ne tamit vraiment nit ku engagé nga quoi je dirais que activiste nga parce que les activistes c'est nous maanaam ñiy dawal moteuru dëkk bi ñi nga xamante ne ñoo ngi liggéey ñuy xëy di liggéey pour xam nga économie dëkk bi yokk c'est eux les activistes donc le mot activiste sax boo xoolee à la base loolu la mooy ñi nga xamante ne socialement ils sont engagés di liggéey di jàppale ndaw ñi xam nga di leen sotti xalaat di leen yokk xam nga di leen former ñooñu ñooy les vrais activistes jaa ngeen jëf